maa ngi sant yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindéef yi noo ngi koy sant di sàkku ndimbal ci moom te di ko jéggalu di seede ne amul benn buur bu dul yàlla amul nenn amul bokkaale di seede ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yal na yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen ginnaaw loolu mbokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal yàlla mooy yóbbal bi am njariñ bi ci la nit ki di mën a jaaree ba am texe addina ak àllaaxira moom ragal yàlla mbokk yi ñu ngi waaj jëm ci élection yi nga xam ne ci la ñuy tànn ña ñuy teewal ca assemblée nationale muy lu am solo nag ci sunu ak dund muy masuuliya bu màgg di amaaniya boo xam ne ñu ngi gàllu ci loosu ñun ñëpp ndax kenn ku ne ñun ñii sa carte bi ngay wootee amaana la yàlla dana ko laaj ëllëg ndax suñu borom moo ne inna allaha ya'murukum an tu'addal amaanati ila ahliha kon élection yi jëm war naa tax ñun ñëpp ñu xalam bu baax rafetal nañuy wootee ngir mën a tànn koo xam ni moo ñuy teewal ca ensemble ba koo xam ne nii bu fa demee danañu défendre sunuy àq waaye dana dox ci liy yéwénal sunuy mbir kon nanu xër ci tànn ñoo xam ne yayoo nañ ko waaye tànn ñu baax ñoo xam dañuy ragal yàlla ci mbir yëpp ndax kat nanu xam ne bu nu tànnee ku ñu war a tànn te teguñu ko ci diine teguñu ko ci valeur teguñu ko ci jukka loola daf ñuy xëcc ci jëmeñu ci ak tooñ ak sànq ak te yonent bi nee na bu ñu demee ba jël mbir yi jox ko ñu ko yëlewul dañu xam ne boobu bis penc bi ngi taxaw mbokk yi kon élection yi jëm masuuliya la amaana la responsabilité la waaye nag amaana la ñun ñëpp nañu fexe ba rafetal sunu tànn ku wér ku ko yeyoo yonent bi nee na képp kum doon ci yéen ab sàmm nga te kenn ku ne danañ ko laaj lam sàmm kon sunu carte yii nga xam ne mooy sunu waa nañ ci ragal yàlla nañ ko jox ñi nga xamee ne xam nañ ci ñoom ak maandu xam nañ ci ñoom ak jub xam nañ ci ñoom ak wóolu nan ko jox ñi nga xamee ne bu ñu leen ko joxee njariñal réew mi ak waa réew mi ci la ñuy dox kon nanu ragal yàlla bu wér-wér te xam ne ñaar yi rek mooy doxal àddina moo tax réew mi mën a jot nit ku wóor nit ku am xam-xam ñu teg la ci barab nga jëfal réew mi jëfal société bi gis nga alxuraan nee na inna xayra man istahjarta alqawiyul amin ku am kattan te wóor am xam-xam ci lañ ko dénk kooku la ñu war a dénk yonent yàlla Yuusuf mu bëggee ñu dénk ko lu mu waxoon dana inni xafiisun alim kon mbir mi dafa laaj xam-xam ñu tànn ñu xam waaye tànn ñu jub tànn ñu wóor ñu war ñoo nekkal ca ensemble ba ngir sunu ëllëg ci foofa la ne mbokk yi kon élection député yi mi ngi ñëw ñeñ ñi tànn nii ñu war a dem ca assemblée ba luwaa yiñ nar a ñëw ñoom ñoo ko nar a wote kon ñooñee war nañoo xam ñan lañ doon ndax luñ fa xas wote ba noppi ñun ñii duñ ci ban dara mën nañoo jël bind ci lu weesu am na ay luwaa yuñ taxawaloon fii wote ko assemblée te mi ngi ñuy lor te mënuñu ci dara fii lañu wote woon luwaa boo xam ne ku jëngati sa doom wala dongo daara ñu tëj la loolu ensemble lañ ko wote te ña ko doon woote ñun ñoo leen fa teg kon nag bu ñu amaatee fursa occasion war a tànn ñu ñuy teg foofee ñooñu war nañoo xam ñooy ñan te kat li nga gis mu naqaruñ ci réew mi wala lu bari ensemble la jaar ñu toll loi bi nga xamee ne moo permettre moo may jigéen mu dem di jaay boppam loi boobu ensemble lañ ko jàllale kon ñi ñu war a tànnaat ndax duñu xool ba xam ñooñe bu ñëwee danañ soppi lii wala buñ ko soppiwul it lu mel nii duñ ko fi indiwaat mbokk yi
xam ngeen ne doon nañ fi dox ay jamono ngir ñu criminaliser góor jigéen moo ne assemblée ñoo ko bañoon de ndax ñi ñuy tànnaat duñu xool ba xam ndax ñooñee li ñu bëggoon danañ ko def wala déet. mbokk yi ñi tàqale diine ak état loi boobu ensemble lañ ko wotee de ndax duñu xool ba xam ñi ñuy tànnaat loolee danañ ko mën a dindi wala duñ ko mën a dindi. moo ne atte yi ñu naqare ci dëkk bi yëpp de nga xam ne dañoo bàyyi atte alxuraan atte bi yàlla teg ko fële di atte beneen atte loolee ensemble boobu lañ ko wotee. kon ñi ngi jëm ci lu am solo ci loo xam ne képp kuy jullit war nga ko bàyyi xel loo ci man loo xam ne dana jariñ réew mi jariñ diine ji nga def ko. mbokk yi kon élection yu am solo la ndax ëllëgu réew mi ngi ci sunu ëllëg mi ngi ci ëllëgu njaboot gi ëllëg mi ngi ci ndax luwaay yi war a dox ñoom ñoo koy woote. sunu mbir ci wàllu politique ci la ne sunuy mbir ci wàllu économie mi ngi ci wàllu société mi ngi ci wàllu sécurité mi ngi kon lii moo tax élection yu am solo la ñu bañ a bàyyi ba jaan weesu ñu topp ca watin ma di dóor loolu amul njariñ te kat mbokk yi yow mi wote maa ngi lay dénk lii bala maa ñëw ci ki ñuy woteel. yow mi wote xamal ne sa carte électeur boobu nga yore amaana la masuuliya la kóoluteef la responsabilité sa kanam ak sa borom waaye ci kanamu peuple bi nga bokk te innal ahda kaana masuula. xamal ne sa carte électeur bi nga yore mooy sa taranga mooy sa baat mooy sa kaddu mooy sa valeur moo gën a foor alal moo gën a foor sax ab liggéey ndax ci ngay folle ci ngay fale ñi fal moom xam nañ valeur carte bi moo tax fu ne ñi ngi fay dangi nelawuñ yëndaluñ xam nañ valeur carte bi kon yow mi ko moom war koo joxe na nga ko gën a xam. kon ki ñuy tànn kum mën a doon nañ fexe bam doon ku am kóllëre ku am amaana waaye koo xam ne lañ koy doyee man na ko du dem assemblée di tàccu du fa dem rek lu ñu wax mu ànd ca waaye day xool lay njariñu gox ba mu dëkk lay njariñu réew mi mu ne ca. kon li ñu soxla fi mu toll nii mooy des sommes qu'il faut à la place qu'il faut nit ñu yelloog assemblée loolu lañ soxle ñu mën faa taxawal réew mi taxawal fi population bi. kon li am solo mooy ñu xam loolu kon ki ngay jox sa carte yow mi wote fexeel muy doon ki nga xam ne wóor na la kii bokk ko joxee su faloo njariñal ñëpp lay jiital du jiital njariñu boppam njariñu société bi njariñu population bi lay jiital ci intérêt personnel am ak njabootam ak kuréel gam bokk. suñu borom moo ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. mbokk mi yow mi wote bul mel ne sondel di taal sa bopp ngir leeral keneen bul mel noonu de. xamal ne sa ëllëgu njaboot moo taxaw kon nag bul fexe keneen mucc yow ëllëg nga am jafe-jafe. kon nañu xam ne élection yii du pour ŋàññente du pour xuloo du pour xeex waaye tànn kañ war a tànn nañ ko war a tànnee warta doon luy jur ak dogu mbokk ak tooñ nit ñi ak beew ci ñoom ak waxante lu ñaaw ak def bakkaar ak topp meeting yi ba tardé waxtu julli juróom yi dara jëlu ko ndax jàngoon nañ yonent bi ne deeful sàkku ngërëmal nit ci luy merloo yàlla. kon mbokk yi ngal la ku ci tànn ka ngay tànn na doon koo xam ne nii day dëggal ci ay waxam na doon koo xam ne nii bu diggee la muy diggee dana ko def na doon koo xam ne bu ñu ko wóoloo mu mat lañ ko wóoloo. mbokk yi nañu tànn borom jikko yu rafet yi ñi nga xam ne tamit dañoo doylu ba duñ jël alal nit ñi
mbokk yi nanu tànn koo xam ne nii bu ñu leen tànnee ñoo xam ne bu ñu leen tànnee danañ sàmmal nit ñi seen àq sàmmal nit ñi seeni droit di dox guddeeg bëccëg ci li faj aajoog nit ñi waaye nañu tànn ñoo xam ne bu leen tànnee danañ yërëm population bi. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam dañ laa méngoo dara ci mbirum sama xeet nga dëgëral ci ñoom yàlla na yàlla dëgëral ci yow waaye képp kuñ fal mu yor dara ci sama mbirum xeet nii nga am ñeewantal ci ñoom yàlla na la ñeewantal yàlla na yàlla ñeewantal loolu Muslim moo ko nettali. kon électeur bi na xam li mu yore woteel sa carte koo xam ne nii tey mi ngi ñëw di daw ci sa ginnaaw foo ko wooyee jot ko foo ko soxlaa jot ko bu faloo balaa mat weer bu la rombee oto buñ vitré tent yi lay yor doo ko mën a jot doo ko mën a gis loolu du am xel du ful la. ki ñëw nag di sàkku ngir falu na xam ne falu googu muy sàkku amaana bu diis la kóllëre gu dëgër la gum war a sàmm nit ñi muy laaj seeni kàddu jaare ko ci seen carte électeur loolu nag lu diis la te luñ koy laaj ëllëg ci kanamu suñu borom la nga xam ne ñi nga wax bañ jox la seen carte loolu amaana bu dox sa digganteeg ñoom la responsabilité bu dox sa digganteeg ñoom la ndax seen ëllëg lañ jël jox la ko kon war ngaa sàmm kóllëre sa digganteeg ñoom. nanu xam ne poste député du poste privilège waaye amaane la responsabilité la ci kanamu yàlla ak ci kanamu peuple bi ak ci kanamu histoire ndax nit mën na fee jaaree bay jaamu yàlla ci kaw jaamu yàlla yi nit mën na caa jaaree liggéeyal société am nit mën na cee jaaree bokk ci ñuy dundal dëkk bi ci ñuy defaral dëkk bi waaye nag amaana la ëllëg boo xam ne dañ la koy laaj bis penc ba. am na ci saxaaba yi ku doon laaj yonent bi ak pal Abu Zarin la yonent bi ne ko yow da ngaa xaw a feebal te lii amaana la képp ku ko jël te yeyoo ko joxoo ko ak xam bu ëllëgee pertaange ngay am ëllëg ci kanamu suñu borom ak gàcc kon nu xam ne responsabilité la waaye du ak pal ndere ki ko jël te jox ko ak xam ci sa war kooku moom loolu du ko ca fekk. ba ca toppaat yow mi bëgg ñu fal la xamal ne ak pal ci loxoy yàlla la nekk yàlla muy joxe nguur moo koy jox ku ko soob moo koy jëlee ci ku ko soob deefu ko am ci tricherie deefu ko am ci ay pexe deefu ko am ci njuuj njaaj deefu ko am ci ak njabar deefu ko am ci ay sacrifice nguur ci loxoy yàlla la nekk. ba tey it yow mi nga xam ne yaay laaj kàddu askan yi ngir bëgg a nekk député li ngay dige bàyyi ci xel ragal ci yàlla dige yoo xam ne nara ko fas yéene koo def ngir nax nit ñi rek bañ jox leen seeni carte loolu du ak gore du ak jullite du ak nite te bari na ci ñoo xam ne dañuy dige yow rey da lay jàpp sax bokkul sax ci seen compétence. jële nañ ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne yonent bi de musuñoo xutba mukk lu dul mu wax ñu ne ku amul kóllëre amoo gëm yàlla ku dul sàmm kóllëre amoo diine. mbokk yi jël nañ ci xan Abi Hurayra mu ne yonent bi nee na aaye naa fekk ñett la koo xam ne ba waxtaanee wax la ci gannaaw dëgg bu joxee rendez-vous fausé buñ ko wóoloo mu war. kon mbokk yi nanu xam bu baax a baax li ñu jëm nii mooy lan ñii ñuy bëgg a fal daal nii ñooy nekk ci ensemble ba ñooy jël dogal yi ñooy wote luwaa yi donte luwaa bu wuuteeg lislaam la ñoom ñoo koy wote kon ñun ñu leen fay teg war na ñoo xam ñañ fay teg ñan lañ ba intérêt réew mi intérêt diine ji intérêt nit ñi duñ ko jëlee seen intérêt bopp. kon nanu tànn ñu am diine ñu xër ci seen population ñi nga xamee ne luy defar rek moo leen tax a jóg. gis nga assemblée luwaa yëpp fa ñu koy wotee luwaa yi nga xam ne mooy luwaa constitutionnelle fa la ñu koy wotee
loi organique yi fa lañ koy wotee loi ordinaire yi fa lañ koy wotee kon yii nii yëpp nag ñañ fay teg ñu war ko wote war nañoo xam ñooña mooy ñan ñu xam leen ci dëggu xam leen ci maandu xam leen ci ragal yàlla xam leen ci bëgg seen réew xam leen ci bëgg intérêt général te bañ a fal koo xam ni nag su ëllëgee moom tàccu la fay nekkee wala comédie wala leen ñu xam ne sunu ëllëg daal mi ngi ci élection yi kon nag ki gën ci réew mi wala ñi gën ci réew mi yàlla na leen fi yàlla teg yàlla na fi yàlla teg ñoo xam ne nii buñ fi nekkee nit ñi dinañ gën a am jàmm nit ñi àddina gi dina gën a yolom ci ñoom dund gi dina gën a yolom ci ñoom waaye yàlla nañu yàlla may nag ñun ñi war a wote ñu rafetal ni ñuy wotee ñu wote ko ci bañ a moom ñu doon parparloo ak yaa ma neex waaye xool koo xam ne am nañ yaakaar ci ne bu faloo danañu mën a taxawal danañu mën a wuutu ko gën ca ensemble la ba mbokk yi ñun ñëpp kenn ku ne bala ngaa wote war ngaa xalaat gox ba nga nekk wala réew mi député yi fi nekkoon ba jóge fi nii diirub ñu fi nekk lan lañ ñu jariñ lan lañ ñu kaasal yan luwaa lañ wote yu ñu amal njariñ kenn ku nit ñun war ngaa xalam ci lii soog a wote waat kon yàlla nañu yàlla defal tawféex yàlla na yàlla jubal ñi yor sunu mbirum àddina yàlla jubal leen ca lam gërëm yàlla jubal leen ca lam bëgg ñoo ngi ñaan yàlla mu tànnal ñu gën ci ñun ñu war ñoo wuti ca assemblée bee yàlla na yàlla fegal ñu ayu ñi gën a yées ci ñun yàlla ñi doye di ci ñun ñi xamul ñi manqué ci ñun bul ñu jàppee la ñuy jëf yàlla nga def jàmm ci sunu réew mii yàlla nga yéwénal sunu ñu jiite sunuy mbir yi dëkk bi yàlla nga koy def jàmm ju ne boy mbokk yi ci xasa sunu borom yàlla nga leen may jàmm may leen ndam waa Palestine waa Lubnaan waa Iran yàlla nga leen defal jàmm yàlla nga defal jàmm mboolem réew jullit ñëpp yàlla yii ñu ngi la koy ñaan sa yërmande yow yàlla yaa ëpp yërmande ñëpp wa sallallahu wa sallim ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbi ajmahin inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaati al qurbi wa yanha anil fahsai wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun